Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. tey Medina bëggoon na ko ñu ne Parcelles rek tey Yeumbeul bëggoon na ko ñu ne Parcelles rek kon nag bu ñu ñëwee yéen a mën a sécurité seen bopp mooy ku ne fa nga nekk nga toog fa su ko defee groupe Azico bi ñëw joué bu spectacle bi commencé Samba Diarra ku ne fa nga nekk sax mën nga faa yëngu ñu bëgg ngeen jàppale ñu ci bu baax a baax jërëjëf. ñëw boole leen ci concours bi bu ñu yeb bu ñu ngi sant suñu tonton bu baax di ko wax ni ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw waa Ndenes TV ñëwuñu de duñ ay tuuti de ñëw nañ fu ñu war a ñëw ndam li waa dama koy yóbbaale ci mooy dëkk bu mag bi de loolu yàgg na lan nga togg démb sax Lamp Gueye ñu ngi lay bëggee suñu waa ji yaa wóor ngay accompagner te ku ne xam ne michu bi ñu ko ñam ñëpp xam nañ ne dama ko michu bi dama jël sama temps michu ko Favela Siko Gueye Siko su ma leen woowaatee ñaari groupe yëpp da ngeen di xaar pièce yi nga xam ne kenn tàggalu ko war na ñëw ñii aw nañ ñëw yéen moom mu togg soom bi seen temps la ñuy wàññi alors ki nga xamante ne moom moo di Fanta gis nañu ko mu ñëw moom tamit togg def ay affaire ana waa koñ bi nañ génn nag génn guñ de waa instant bi moom la laa leen di wax fii kenn démérité fii ndax ñëpp def nañ effort ñëpp def nañ li ñu war a def ku ne jël nga sa temps togg parce que ku ne xam na ni tam togg dafa metti waaw mais daal yàlla baax na que le meilleur gagne foofu laa bëgg tey lañ la ñu mën a xaar da ngeen di xaar comme xam nga tey sabar la waaw mën nañ laa seen studio bi wala ñu waaw à tout moment sama yaram bu tàngee rek maa ngi si biir kii waaw waaw loolu laa gis waaw massage Bayram Mbaye waaw merci ñu mën laa seetal bu dee ko nekk ko lu dee ko nekk bëgg naa dalal bu ñëw moo taje dëgëraale ëllëg moo taje Kesu ko dajal budul ko kote dañu lay ragal ba de ko de am lu muy desal Kesu ëllëg di ko naatal bu ne nga nekk ko lu ko sa dugu jë bëgg naa nga dal bu yow moo daje Kesu raale
internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.